أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki Champion Family seen mbokk la ndonga daara Mbour ñu gën koo xam ci Pape Alioune Samb kàddu gi di bawoo fii ci Mbour tey nag noo ngi ñëw ak yéen ci suñu émission mboorum Champion ci biir ëttu mag Champion ñu defoon benn deuxième partie ci suñu maam Gora Séné Ba mi nga xam ni moom meññi lenn ci askanu Champion ndax am nay doomi bàyyi waaye Gora Séné Ba moom bu ci fee waxtaan ñu xamal ma ni waxtaan wi dañ ko war a gën a yaatal naa ci desiwaat ñu ñaanoon ma desiwaat ci mu war a nekk troisième partie ci ndigalu mayor ummi muy président groupe Champion Family tey nag tombeek samedi 31 août incha allah nañ bëgg cee ñëw nag ci suñu maam Gora Séné Ba Fall ñu ñëw ay waajuram góor ak jigéen yan mooy jaar-jaaram fan la mujj fu ñu ko denc incha allah bëgg ñu dégloo képp ku xam nga am nga maru xam mbokk bu ngeen dégloo dañ ci gis lu faj saafara maru xam mbokk bu la émission bi ci fiit ba mu effacé wu duggal abonné ci YouTube bi nga dugg nga tapé ARDT TV dama fekk lii ma lay bëgg a wax dama ko fekk ay kàddu yi imam Mor Mati moom it tubaarkàlla dama fekk it ci wàllu xam-xam ci fiqhu sarihatu Malik dama fekk Gora Sukay ak lu bari ci ay waxtaanam ak Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu Makhtar si sa demel kon tey nag suñu émission mi ngi dox ci wàllu mbokk gi ñu fas yéene tàmbale nag ak suñu maam Gora Séné Ba suñu maam Gora Séné Ba nag dafa bokk ci jëmm yi fondé famille yi tas famille nga xam ne dañuy former famille rek muy jur dem am barke yàlla da koy def ci ay nit tabarkallam ñoom nag ñi nga jóge woon fu ñuy wax alwaar ci diwaanu Podor ginnaaw bañ génnee gànnaar ñëw waalo ñëw alwaar diwaanu Podor foofu tamit ñi di wax ni laawo dëkk yooyu dañuy dend dañu koy tegtale laawo waaye daal buñ ci mën a doon diwaanu Podor lañ jóge booba ñoom muy maam Gora Séné Ba ñu ngi am waajuru góor ñu di ko wax Mamar Samb Mamar nag moom Galaay ko jur Galaay njoogu Biram Dumbaan Galaay moomu dafa am ñetti doom Mamar Aliyu Ibrahima mën naa am lu ko ëpp waaye ci li ñu xam keneen mën naa ñu génnee lu ëpp loolu ñu nangul ko waaye daal ñetti doom yi kii di Mamar moo jur Gora Séné Ba moom meññi njàmbur lenn ci tundu njàmbur wuti Saalum ak Dakar kii di Aliou moom moo jur ay miiru moom it moo meññi lu jóge kay ba saam ci biir njàmbur ba tey wuti Champion sàkkal ba tey ñu bokk njur moomu mu daal dafay jóge moom it njabootam meññi tundu mbaakul moom Aliou moomu beneen doomu baay bii di Ibrahima moom it moo jur Biraan Biraan nit nag moom mu ngi fële woon ngi jóge ngi dem Begaay kon lépp luy tundu Begaay ak lu ci aju seen maama ngoog muy Aliou jur Biraan jur Mor Xuja jur
Ali Fat Sarr Modou Moutar Fa Gana ma dem Fa Gana Asafula mu jur ma Demba Anta Fall ma Demba Anta Fall mu jur Ali Fat Sarr waaye ma Demba Anta Fall moo jur Mayru gi Jóob ma Demba Anta Fall baayam di Mor Xuja moo jur Modou Moutar Fa Gana ma Demba Fa Gana Ibra Fa Gana ak Njaga Yàdd Ibra Fa Gana ak xon ak Fa Gana mu ndaw mu ngoog su ko defee yooyu yëpp daan ko tinkër ci dañ koy tudd noonu rek waaye li ñu bëgg a wax rek mooy dañu ñëw ci Góora Sene Ba waaw bi nga xam ni Biraana jur Njoogu jur Galaay jur Mamar jur Góora Sene Ba jurit nag moom Mamar moomu Tafsir Ndemba Tafsir Sayer ñu bokk baay waaye bokkuñu ndey ñoom seen yaay mi ngi tudd Umu Taal ñii ne Jeyna Ba Taal waaw ñooñu ay Fuutank lañ bokk ci njabootu Cheikh Omar su ko defee Góora Sene Ba Sene Fall mi ko jur moom mi ngi bokk Gànnaar ndax Sene Fall Babacar Fall la ko jur Babacar Fall dafa takk soxna suñu wax Buri Njaay am ca Sene Fall am ca Lolli Fall am ca Maymuna Fall mu ñett doomi jigéen Sene Ba nag mooy suñu maam kon Sene Ba lañ topp ndax moo jur suñu maam Buri Njaay moom kon fàttali moo ko Biram Penda Njéeme Njote ñoo bokk bàyyi kon Biram Penda Njéeme Njote ne jaay la ci Sene Ba Fall di maam ci Góora Sene Ba Fall léegi nag Góora Sene Ba Fall moomu moo jógee booru laaw googu alwaar ñëw Jolof dëkk yi ñu xam maanaam yeneen dëkk yoo xam ne moo jiitu yooyu waaye xamuñu ko ku ko xam rek mu dimbale ñu ci waaye mu jógee foofu daal dégg nañ ni ñëw na Ngulum Mbeeco ci biir Jolof ci diggu xolu Jolof Ngulum Mbeeco nag den naag ay yeneen ngulum tëgg ngulum géwal Ngulum Mbeeco nag mooy ngulum géer mu ñëwee foofu nag fekk soriwul maamam jooju may wax muy Alburi Biram Penda Njéeme Njote ñu ngi dëkkee ci dëkk bu ñuy wax yang-yang mu ngoog suñu maam Góora Sene Ba nekk foofu ànd faak doomu rakkam ci ñuy wax Mosi Safir Taal ndax Umu Taal dafa jur Tafsir Ndemba takkaat ci néegu ndeyam ku ñuy wax Safir Taal am ci Musa Safir Taal Musa la waaye Musi lañuy waxee Musa Safir Taal Musa Safir Taal moom taawu Tafsir Ndemba nag moo ànd ak Góora Sene Ba yu ñëw Ngulum sanc foofu fekk fa ay njaayeen ñoo moom dëkk ba benn parti bi ay caari na ko moom ba léegi noonu ñu ko doxalee njaayeen yee moom dëkk bi nag bi dëkk bi ci topp caari na ko moom ñoo bokk nag dëkk bi léegi dëkk bi taqaloo dëkk cosaan ak léegi dañuy màgg ba taqaloo mu ko mu nekk benn dëkk di Ngulum Mbeeco su ko defee ñu nekk fa ñoom taal seen daari jàng ak caareen yi ñu nekk borom ëllëg yu ñëw caareen boole sàmm ak jaamu yàlla ak ñëw ëllëg tabarkàlla waaye càmbeen yi si fi siiw goo xam ni buur ba nekk yang-yang dag yi dañuy wër amaar yi tund wi dëgg fa nekk daañ ko luñu ba xam ndax am na buur wala amul buur ndax am na sëriñ bu aay ndax amul sëriñ ñu yëg ni sëriñ càmbeen de ku yàlla xoral loxo la ku am baatin la ku bari xam-xam la ñu ñëw fa luñutu ko ba xam ko delluwaat ca buur ba ñu ko am nga fi ay mbokk yo tant sàmb yoo xam ni boo leen wowul day taf leen sa bopp fexe ba ñaanal la bismillah jàmboo mbaa sëriñ jiit mbaa buur jiitu la fa da nga fooleeku te buur nag luy nuru tekki ndoom am xalaatu ko jaral na ko lu ne mu daal di woolu suñu maam Góora Sene Ba mu takk ànd ak leen njabootam dem wujji ko ñii nee nañ Mosi Safir Taal demoon na ñii ne da koo xaar en tout cas ay version la du ñàkk ci histoire
bañ ñu demee daal en tout cas tekki nañ buur bi ganali leen ñetti fan woog suñu maam góor a seeni ba wax ko soxlaam ñu ko fii dama fi nekk buur ci tund wi te nag yëg naa ne sama sët nga ndax sa yaay seeni ba faal de maay nijaayam waaw sa maam buri njaay maa moom ñoo bokk bàyyi te bu dee jur sa yaay seeni ba faal daa bëggoon nga defal ma ñaan mu ne ko waaw loolu de maam mën naa ko pande ak dogal yàlla mu ne ko waaw boo ma ñaanee pa lu lay xamam ñaan nga nangul mu ne ko dañ ko essayé mu ne ko nañ ko essayé mu ne ko boo ko essayé su ma la ko bindalee pare danga koy sangoo lii nga takk ko ñu dem ci déem goo xam ne dafa meññi ba ñor xom tubaar kàlla xam nga xob yi day xaw a yalax te xob yi day commencé soon déem ji ñor na lépp daal yomb naa gësam mu ne nga su ko si benn kilo nga taxaw ci woon déem gi ñuy gësam déem gi di bàcc di gësam di bàcc bi déem gi seet wecc wala ci benn bant laalee wala aw xob wala aw xobit da bawoo ci kaw déem gi ñaan gi baaxul ñu def ko buur bi di taxaw di ci àllut ba mu ci yàpp benn dara laalu ko ci mu ne ko ñaan gi baax na des ci kër gi mu toog moom gan nag ay fan buur nag ay mbiram ñu baal ma ci waxin waaye buur ay mbiram am na ci côté boo xam dafay nuroog mbiri suñu borom ndax am na côté boo xam dafaa gaawut bu la nekkee gane ma mën nga faa yàgg lool te la may doyee du la ko wax bu la ko waxee pare mën nga faa yàgg lool te du la yooyu fekk da ngay jàpp ne fàtte na la sax dem na ba ci sëriñ si sax yee saa gi sëriñ boo xam ne bu la wooloo boo ñëwee mu nga at ci këram 6 mois mu ne doon mu dem nga dig nga ne kii maa fàtte fekk ma nga am lu muy def ci yow da ngay xëy rek mu woola rek yeeweel rek bàyyi na nga dem tubaarkàlla sa lépp baax def naa góor gu dëkk ca Paate Càngaay mas nañoo daj jumaay sëñ Babacar mu nettali ma ko ni ma lii la ko sëñ Mosoo defoon 6 mois yoo xam ne ñetti at bi indi ci kër gi moom nga amee mu lay sol bu guddee bu tilimee bu guddee rek sumee ko fóot leen ni sol leen ni boo léegi dem fóot leen li am 6 mois sëñ bi door ko woo yeewee ko dafa ne da koo fàtte sax waaye bu ma yeewee sama affaire baax loolu mooy mbiru suñu borom danga koy ñaan mu cel rek nga ñaan mu cel nga ñaan ba ñaan fukki at ak juróom-ñaar ñaar fukki at fanweeri at mu xëy rek indil la loo xam ni danga naan diit xanaa lii moom xanaa fu mu nekkoon parce que day xool ba xam ci lan nga nekk ak ndax dëgg lu wala dëgg ci yow noonu la mbiri buur mel léegi suñu maam góor a buur ba tey nekk diir bu yàgg mu woo ko nag yeewi ko jox koy teraangam dolli ko farsi naaru góor dolli ko ay bagage ay lataay ak mbaxana ak yooyu buur yi jëfandikoo jox ko mbuusu nguur du xaalis bu bare yeewi ko nag yeewi bàyyi ko mu dem waaye dag yi dinaa buur ay dag yi ñëwaat ci buur ne ko waaw sa gan gi moom loo ko defandoo ci nar mu ne ko bàyyi ko mu ñibbi njabootam baax na de waaye bu demee day bu fekkee ne demee ko joxee li nga ko jox dana ko ñaanal lim la ñaanal te kon dana métti ci yow ba ne buur dana falu te danga sonn mu ko wax ngeen dëgg de kon dama koy woone ko yebbil toog ak man ku ne dëkk ak man su bañee nag ma teel ko dëgg sarax bu demee ba ci xur sàngam ngeen dab ko ngeen rey ko del sama bagage bu ngeen mënee tuna njaboot indi leen ñu nekk fii nekk bokk sama njaboot ma def leen ay jaam te mooy seen maam de waaye buur moo métti mu ñu ko loolu da baax na suñu maam góor tëdd rek yàlla wan ko loolu xaarul sax di xaar yeneen bis sàngam laay dem da ko wóolu rek ni ko man de dama bëgg nga toog ak man dëkk fii mu wutal la daggali fi nga toog fi mu ne ko fii ci yang-yang mu ne ko bàyyi ma dellu rek sama dëkk maa fa bàyyi njaboot te ñooñu laa bëgg a dëkkal ndax bu ma soxlaa rek woo ma mu ne kon baax na ñu gars yi heure bu départ rek toppal leen mukk moom nag moom bi mu tëddee guddi nag yàlla wan na ko loolu moom maam góor a mu daal di tëdd guddi rek mu fëgg njaboot gu ñu jóg mu takk bagage yi départ njëkk ga ay xam nga ay dag moom ñaari duñ nelaw yëg nañ ni départ nañ yoxul ko ba mu sori ba mu war a sori bu baax a baax ñu war a topp ko moom xur wak buur bi waxoon bañ fa eggee la suñu maam ne njaboot gi dàq li bu baax ngeen gën xur bu jàll moom mu wàcc fas wi teggi rek la taay gi tànn si fee la taay bi daan sànni fee teggi sànni bagage yi bidon yi sànni fee mbuus gi sax jegewu ko mbuusu xaalis gi tëdd fële deelu bi dagg yi dawalee ba jub ko dajeeg fas wi tiir yi daw ñu kar ko bu fa jàpp ko
dem xool gis bagage yi ñu for bagage yëpp ñu ci moom yëkkati tànk bi mu wadd yëkkati loxo bi mu wadd ñu ni kii dee na fekk dara jotu ko dafa deedeelu rek dara jotu ñu ni kii dee na fas yoo ko rey daal di jël bagage yi takk fas yu mu war a tourné dem ni buur bi fekk nañ ko fas yu rey na ko te du koo daaneel bagage yaa ngi ne waaw lii laa ci bëggoon kon baax na moom bi ko ne ginnaaw la jóg dabi njaboot ga leen buur da moo doon fexe waaye dafa mel ne mucc naa ci waaye nag nañ dem ba ndee ba ak si ngulum mbecco nag mu ne doomu rakkam jooju Moussa Safi Tall fekk Moussa Safi Tall nag takk na fa soxna moom foofu yàgg nañ fa moom ndax takk na fa soxna moom Moussa Safi Tall ci njaayeen googu ñu fekki woon ba am ca ku mu tudde papaam Tafsir Demba ñu koy woowee Tafsir Demba Awa Njaay ndax ki mu takk Awa Njaay la tudd léegi nag mu ne ko nañ dem ndax buur kat mu ngi ci yang-yang te yang-yang gi woonam pare tegal ma dëgg sarax mucc naa ca te sama fa toogee bu yëgee ne déew mën naa ñëwaat fexeel ma nañ rawale ci suñ ngëm ak suñ pas-pas mu ne ko acca ñu départ ba ñuy départ nag mu Moussa Safi Tall bàyyi na fa doom ju ndaw jooju muy wax Tafsir Demba Awa Njaay ak jabar ja xam naa gàddaay jamono bu neexul te ay waajur bu la mayee soxna jàggagu leen noonu amul benn taaw nga bëgg a dem yóbbaale ko soo moytu mu wax waxi lu ko téye xam naa daal yu mel noonu mën na caa nekk ak dencal ma fa xam naa ba ma xam fu may jëm naa ko gis yooyu mën na doon ci version yi baax na ñu départ ba mu bàyyi fa soxna sa bañ fa jógee nag jaar nañ dëkk bu ñuy wax mam wala boog dëkk bu ñuy wax la dëkku pël la noor nañ fa nawet fa départ dem dëkk bu ñuy wax mam noor fa nawet fa départ dem dëkk bu ñuy wax ka noor fa nawet départ dem dëkk bu ñuy wax minam nag booba ñoom dañoo dox ba gis fu kii rek ñu sanc ko maam buura moo ko sanc minam sax nañ fa ab diir door fa bàyyi ko ñëw Diabéer foofu dinañ moo ko sanc Bayt Lemin Njaay wax ni ba mu jógee foofu dañoo demaat Bayt Lemin Njaay muy ñett dëkk yu mu sanc muy minam Diabéer Bayt Lemin Njaay bu ñëwee Bayt Lemin Njaay nag su la suñu maam Seene ba Faal ka xam ne moo ko jur daal fay wàcc liggéey mu denc ka fa kon foo mën a wax ne yàgg na fa ba mu fa jógee nag ci la dem Kébé Saam fekk fa nag doom bàyyi jëma la waxoon ca kaw nga laay jur ko muy Aliou bokk ak Mamar benn bàyyi Mamar jur góor a sene ba kon doom bàyyi la fekk Kébé Saam mu sax fab diir daal fa jógee nag tàbbi ji ngi ci quartier boo xam ne dëkk la woon jamono boobu ñu ko wax Dakar Alaxira léegi nag màgg na mu nga ci digg dëkk ba tudd Dakar Alaxira ba léegi doon quartier fekk fa sëñ daara Mayoro Sene ba Fall ñenn ñi wax ñeneen sëñ daara Mayoro Sene ba li ñeneen sëñ daara Mayoro Sene ba Fall fekk na booba lii ko mag loolu la ñu wax waaye daal lépp ay version la benn ci sëñ daara Mayoro yi la fekk dañoo bari ay sëñ daara Mayoro yi moom giig nag tubaarkalla waaye bu mu pan doo rek sëñ daara Mayoro la fa fekk mo sëñ daara Mayoro Sene ba Fall nag wax nañ doom ndeyam la mu sax fa diir bu yàgg nag ñii nee nañu def na fa 7 ans ñii ni def na fa 37 ans ñii ni def na fa 300 waaw waaye ay version la yoo xam ni dañ koy ubbi bàyyi ko boroom xam-xam yi ak boroom gëstu yi wala ku nekk rek seet si bu la ci gën a jubu rek nga tànn ko waaw waaye bi mu ñëw ngi daal am nañ ci date moom boo xam ne jàpp nañ ni bu régulier nur na lu régulier te mooy 1850 lay agsi ngiig te ñoo ngi yëg ni Biram Penda Njoome Njote mi ngi faatu 1851 te mi ngi taawlu 1845 ci version ñii ne 1845 la ñii ne 1848 ci la Alburi juddu waaye 45 bari na ci insisté 1845 kon 600 la amaat ci bi mu amee Alburi daal di wàcc liggéey waaw ci xare bu metti woon sax waaw xare bu turu dëkk ba naq xamoon naa ko waaye dem na sama xel wat na sama xel mi boo nag mu ngi ba ànd ak doomu rakkam bu mbokkal ndey ak baay moom it yàggul dara ginnaaw mu faatu
ñu jël doom ji nag rawale ko parce que lawaax la te war naa nekk boo te bu fa nekkee foofu buur gi du egg du jot ci kii yi dañ koy pareel ñu jël ko rawale ji ko Kajoor yóbbu ko ci fa Lat Joor nekk ñoo Lat Joor ba tey ñoo bokki maam mu ànd ak moom fa la yaroo fa la jàngee xeex ànd ak Lat Joor ñeent fukki xeex yoo xam ne bu ci nekk Lat Joor moo gañe ñeent fukki xeex ba ak juróomeel la tardé dimut moom Alburi ci lañ ray Lat Joor ci ndéqale mu daal di wàññeeku moom ñëw ñibbi si kër baayam xam ne léegi mat na buur mat na li mu doon ndax jàng na ko ci mbokkam ma Lat Joor ba xam stratégie si buur ak li muy fàggoo nguuram boobu mi ngi am 32 ans moom Alburi mu ñibbi si waat Jolof jël tund wa waaye loolu dama ko ci njàmbaas rek ndax ay mbokk la ñëw suñu kër maam ñu ñëw nag ci deuxième audio bi di wax rek ni Alburi moomu loolu dama ko cee ñàmbar waaye ngeen jël ci référence ci ni comme suñu maam 1850 la dugg ngiit te Birame Penda Ndiémé Ndiotté mi ngi faatu 1851 kon suñu maam yàgg na ci àll bi wax na ni entre temps boobu mënoo sañ ci dëkk yi jaar ci dëkk yi def na 7 ans ñii ni 8 ans bu mu ci mën doon nañ ko def gëstu te nangu version day am ci histoire kon su defee 8 ans foofa ñëw ngi ci déwén sa la Birame Penda Ndiémé Ndiotté wàcc ci liggéey tombeek doomam jooju am 7 ans kon moom bi muy jógee ngulum ca Jolof boobu Birame Penda Ndiémé Ndiotté taawloo gut Alburi ginnaawam la juddu suñu maam jooju nag li mu sax ngi buñ ko xamoon dana gën a baax lu régulier waaye ñu jàpp ci 7 ans yow 7 ans yu mu fa def ci biir ngi am na ko wax 37 ans am na ko wax ñetti juróom-ñaari at la fa def muy 21 ans waaye loolu yëpp ay verso la xam naa ko gëstu ci ku mel ne Mor Samb bu Sàkkal wala ku mel ne doomu Baye Moussa Dieye ñu demee noonu mag ñooñu daal xëy na ku ci ñuy dégg côté boobu ku ci gëstu du ñàkk nga am ci dara waaye daal ñu ngi ciy def ay gëstu léegi nag waxoon naa leen suñu maam jooju ak jaar-jaaram yooyu nga xam ni bi mu defee noonu ñëwee Kébé Sam bu fa dëppër ci ko jaar na dëkk bu ñuy wax Bangaaj foofu tamit ñoom ñoo ko sanc waaye da koo sanc bàyyi ko doom ja doom ji xëy na ka ma ko jur muy monsieur Safiatou Tall moom moo sanc Bangaaj des foofa lu gën a ñaari Bangaaj ko siq ak dàgg yi ko sanc mi ngi bokk ci njabootu Tafsir Seer ki sanc Bangaaj mi ngi bokk njabootu Tafsir Ndemba suñu maam góor seen ba egg nag lii def fa temps yi ma la wax ñaanal suñu mbokk mu fekk woon mënu ko dolli ma ñaan ndax kilifa moom borom xam-xam sëriñ du doyal ay wilaaya ak ñaan loo ko jox mu jël mu defal ko ñaan ci ñeenti kilomètre dëkk bu ci ne mu toog fa jàng fa kaay mu def fa nam fay def mu ko naa bëgg a sanc may dëkk mu ne ko jox la mu fii jëm Càmbeen fii jëm Sàkkal ak jaax boobu Càmbeen amagut mu sancal ko ci tund wa mu dëkk foofa nag ñaata at la fa sax ak ban année la fa dëkk bu fekkee 7 ans la def kon 1862 lañ sant Càmbeen bu dee 7 ans la def ngi bu dee 8 ans la fa def 1863 lañ sant ci ngi Càmbeen bu dee ko 37 ans nag day bëgg a nekkoon 1887 la ñu sañ ci Càmbeen nga xam ne kon di am 100 ans et 41 ans fa lay tollu yaakaar naa ne boo ko seetee bu dee 1830 bu dee 37 la def ngi door a ñëw nga boole 1850 ak 37 ans day nekk 1887 ñu sanc ko Càmbeen wala 1863 wala 1862 mu ci doon rek ay version la dañ ko bàyyee ko gars yi liñ ci am lu concret
duñu tee mën a des suñu émotion bor sa ko ca waaye daal ñu jàpp ni 1863 wala 62 man moo ma dàqal moom daal boobu laa gën a ñeme waaye nag li ñu ci gis mu wér rek ñu jàpp loola waaye entre 862 ak 863 yellu na ci càmbeen ngoog suñu maam jooju fekk nag mi ngi amee soxnaam soosu mi ngi ko takkee ci Njaane Ture doomu Juga Jaane waaw ñooñu Jaane lañ sant doomu Juga Jaane dégg nga de Amina Jaane boobu Anta Faal Njaay ko jur moo tax nga dégg ñaan Ndabri Amina Jaane Anta Faal Njaay Siini Jóob Soxna Jéey Nebu Sekk Anta Penda Awa Daaro Ñebbu Jóob ca réew ba dégg nga de comme ngoog fii lanu suñu maam Amina Jaane yóbbu tubaarkàlla su ko defee suñu maam góor ba mu jëlee suñu maam Amina Jaane mu daal ci am Moodu Amina Jaane daal cay teg Ndabri ba mu ci tegee Ndabri daal cay teg Mareema teg ci Kumba Sambu dégg nga de teg ca Seyni bu Sambu su ko defee loolu danañ ci dikk ak yéen ci xam ñii ma la wax ku nekk fa mu dem xëy na njaboot gam fa am ñëpp duñ ko xam waaye danañ ci am lenn ci njaboot ga ñu fa am ñoo xam daañu leen ko mën a digtal ngeen gën a xam ni kon yii doom insisté na ci Ndabri Amina Jaane am na njaboot googu mu am nag kenn ku ne samp na kër ci njabootam yooyu sëj yi nag am nañu ci jotul samp kër ndax faat nañ te mataguñoo samp kër waaye daal bu dee Moodu Amina Jaane samp na kër amoon na ñeenti soxna am ci juróom-ñaari doom bu dee mu tuddati suñu maam mu da kii Ndabri amoon na ñetti soxna kii mu am ci juróom-ñaar kii mu am ci juróom kii ci des mu am ci juróom-ñett amoon na ci ñaar fukk ak benn ci suñu maam kii Isa Njaay waaye juróom-ñaar dañoo gaañu mu dese ca 16 ñuy dund tubaarkàlla xam naa daam bis nañoo ñu dugg ci njaboot googu dugg njabootug Moodu Amina Jaane ba mu jeex ñu dugg njabootug Ndabri ba mu jeex ñu dugg njabootug Mareema njabootug Kumba Sambu njabootug Seynabu Sambu ñii góor a sele bi moo leen jur insha allahu rabbi danañ ci ñëwaat ci beneen pàcc si diggéey suñu quatrième émission bi danañ ci ñëw dal ci fenn yaatal ko ba mu yaatu bu liggéey dal ci benn yaatal ko mu yaatu ba mu jeex ci peelu ci suuf ñu yëg ci kaw nag jël suñu maam gi ñuy wax Ibrahima dugg bégaay tas ko ba mu jeex su jeexee dañ dugg suñu maam gi ñuy wax Aliyu dugg Kër Maajóob jaar ci am benn sàkkal génn dugg Kër Maajóob tas ko ba mu jeex buñ fa jógee danañ jël suñu maam gi ñuy wax Tafsir Ndemba dugg Bangaaj jóge fa dem Caaleen Fuuta ci diwaanu Seedo ak la delluwaat Ngulum ci doom ya ak la dem Mali ak li dugg biir Saalum la nekk Dakar partout ci quartier ak la dugg biir Saalum la dem Gambie la dem Burkina la dem Côte d'Ivoire la dem France li dem Mauritanie lépp incha allah li dem Sadio lii dem fële ca Jakta ma Abdou ca Saalum ci wetu ginnaaw jum gent ak la dem Tamba lépp rek danañ ci ñëw la dem Kaolack la dem ñibi danañ ci ñëw incha allah maam mu nekk daal fa sa njaboot tas jëm am na ci yooyu xam nañ ko danañ ci dikk ak yéen incha allah ci beneen jotaay waaye du yomb du gaaw dañ koy def ndànk rek bu kenn yàkkamti bu kenn yàkkamtiwul daal te fas yéene koo xerawlu
te ngeen amul saafara seen maru xam mbokk te doo leen ci sonn insha allahu rabbi. su ko defee loolu lañ indi woon tey ñoo ngi amit suñu maam Kumba Samb njabootam dafa dem jaaxa daan wax leen bokk ak jaaxa njabootam dafa dem njëxib dafa jóge jaaxa dem njëxib daan wax leen bokk ak njëxib suñu maam Ndabri njabootam jóge na Càmbeen dem njëxib daan wax leen bokk ak njëxib suñu maam Kumba Samb njabootam dem na Bégaay daan wax leen bokk ak ñoom ci côté booba wallaay ndeysaan njabootam dem na Bonjo njabootam dem na Ngiig njabootam dem na Njare yooyu yëpp dañ ci dikk ak yéen incha allah man li nekk Touba ci Càmbeen ni ki njaayante bokk ci jëb bi askanu Càmbeen lépp daañ ci dikk ak yéen li nekk Kaolack li nekk Dakar ba ci li nekk Tivaouane yëpp daan ci ñëw ak yéen incha allahu rabbi ba ca Bonjo ba ca Kousanaar partout ba ci Mbuur gi ma nekk yëpp incha allah ba Kër Laay Xabaan lépp danañ ci dox incha allah ci doxu mbokk leen laa nga curangeen leen laa nga Kër Maajob Mbaakol tubaarkàlla lépp rek danañ ci dox ci kàttan buur laax mu ci suñu kam laay kàttan ak suñu xam-xam bu gàtt te bëgg ngeen jàppale ñu ci incha allah danañ ko doxal lu nekk kondam ndànk ba agsi yal na yàlla bàyyi ak suñu sago ak suñu xel bàyyi na suñu man suñu kàttan suñu wérug poos ak wérug portable masha allah bañ a manqué beneen connexion bañ a wéri déba duñu mën a def émission bi bañ a am gàllankoor lépp di jàmm rek ca kaw ca kanam ci suuf ci lu baax yàlla na yàlla defal leen jàmm defal na ko defal seen bi def suñu poos dara wa kullu amin wa antum bil xayri aqrab ila allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu